ci jamono joo xam ne ñoom ñaar kenn waratu dem guerre muy Amadou ak Diouf Sarr ndax ku nekk ci local yi fi ñu soxlaa base politique ak xool sa doole dañu laa tëcc tëjal donc ñoom ñaar moom ku ne mënoon naa xëcc moom des ñoom donte woon contexte présidentiel ak local bokkul mais local dafay montrer nit ki nan la base am toll lan la liggéey ci localité am ban meññiteef la mën a servir pour mu tas ba ci réew mi yëpp Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr en tout cas comme ni ñu ko jàngee ci bis bi Abdoulaye Diouf Sarr nee na Dakar am na ñaari candidat Amadou bi ne ko bàyyi sama tur moom duma candidat wu dara yow déclaré sa boso te bama laisse-moi tout tranquille donc moom bosam fës na moom Abdoulaye Diouf Sarr et pourtant ku siiwul ci wàllu politique di ndaw moo ko tëcc ci élection locale yi dama posé démb question bi kan moo wax waa APR ni leen confiance bi ñu am ci président Macky Sall mi dëkk Fatick nekk premier ministre nekk ministre de l'intérieur nekk président assemblée nationale bu Abdoulaye Wade génn am programme bu tudd Dekkal Ngor présenté ko Sénégalais yi def meeting am Mermoz fii nii Sénégalais yooyu wóolu ko fal ko 2012 mais est-ce que li nekk ci Macky Sall moom falaat ko 2019 est-ce que li nekk ci Macky Sall moom ñun Sénégalais yi moom la ñu gis ci Amadou Ba wala ci keneen wala ci Abdoulaye Diouf Sarr ba tax ñoom ñu foog ni ki war a remplacer Macky Sall ci biir APR lay bokk Macky Sall ba mu war a remplacer Abdoulaye Wade dafa génn PDS dem créer ji APR Abdoulaye Wade ba muy remplacer Abdou Diouf nekkul woon PS lu tax ñoom ñu foog ni ñoom ki Macky Sall désigné moo war a gagner élection présidentielle yi c'est-à-dire loolu moo jëkk nekk gàtt xel benn man musumaa gis ñoom ñuy xëccoo ci wàllu structure parti bi pour tabax ay fédération ay section ay nangam pour dooleel parti bi daanaka politique bu informel rek lañ doon mëne donc parti bi yëpp yokku parti APR ak yokku coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall la mais du ñu toog Macky Sall tudd leen waaye nag wolof day wax ni ku yefal sam kuy ba noppi yow la jëkk daan li am APR dafay refléter juste nit ki daa taxawoon ci kanamu seetu te xamul lu ci seetu la taxaw ndax dañu faa am lu ñu fa muur jékki-jékki ñu yëkkati loolu manifestation yi passé oto yi doon yëpp nervi yi ci siège boobu la doon déparé nervi yooyu ñoo dajaloo waat pour def si ni fi caay-caay ci même endroit bi ñu doon déparé pour attaquer sénégalais yi deretu bopp du mooy mbagg borom deretu téegal du mooy lupp borom wala fi yàgg naa lii loolu xam ngeen ni lii am nii ci siège APR gàcce la waaw ndax justice dana ci wax wala du ci wax ndax daañu leen teg loxo wala duñu leen teg loxo wala déet donte affaire parti la ci biir réew mi la xewee saagante ndey yi fa am démb xaañante yi fa am démb ma ne ci biir réew mi la xewee est-ce que yoon dana jóg wax ci wala déet donte woon yi fi parti kese la lii ñu commencé ni mënut a nekk moo tax ma ne lii am assemblée nationale muy loi yi ñu bëgg a yóbbu jeudi suba ak jàmm nañu ci gaaw ñu xam ñuy dem ci élection yi te njaw dese ni naw xambin parce que am na ci yi ñu yóbbu assemblée nationale yu mën naa indiwaat leneen ajouté wu waat ci fii yi fu APR yi toll bu ma doon dénk man président Macky Sall tey dinaa ko jox raison ci ñaar soog ko dénk la mu ni woon nii wii nii non histoire jox na ko raison tout à fait parce que bu teeloon a wax wii wala non mais waa APR tas dëkk bi ba léegi bi ma ko joxe raison mooy la mu fi indi woon parrainage ba 2019 ñu am 5 candidats ku nekk di tëb a dal càlla tey yaa ngi ci 40 et quelques candidatures déclarées 50 daanaka mais ñii ndaw la wuñu Sénégalais yi donc Macky Sall dafay am ñaar ci côté boobu fi ma koy conseillé nag mooy dinaa xaw a jël tuuti ci Ahmed Khalifa Niass ñu ko gëmmal te dóor waxuma ko ci Sénégal parce que nguuram day jeex waxuma ko ci gestion réew mi parce que nguuram jeexal na du nekkaat candidat mais ci biir partem la mu waxoon nii wii nii non pour moytandi ko pëccëxoo bi nekk ci partem keroog bi muy def discours am dañu suis toujours le président de la République du Sénégal mais il est toujours le chef de l'APR même bu nekkatul président APR moo ko moom moo ko créé mais faw mu gëmmaat dóor parce que lii commencé am na ci gars yi nii APR donc fi ne am na 4 ou 5 candidats déclarés
Mame Boye Diao bu max nañu ko ni ko yaa koy doon Moustapha Diop nee na man la Amadou Ba nee nañu ko yaa koy doon Mbaye Ndiaye démb wax na ba yàgg mu am kenn ku mu dóor. Abdoulaye Diouf Sarr. waaw Mbaye Ndiaye dafa wax démb am na loxo bi tëpp xaw ma ko mu mbéj. yooyu day jox Macky Sall raison foo mu gëm moom itam dóor pour mën a recadrer ñi nekk ci parteem. est-ce que finalement peut-être laaj lay doon laaj contribution mooy finalement dafa war a moom imposer son choix ouais. Quelles que soient les velléités des uns et des autres parce que quand même ku ci nekk da nga ne ni man maa gën a légitime xam nga Amadou Ba te dira légitime naa parce que yàgg naa ci parti bi ci ña ko sos laa bokk et puis homme d'état la aussi waaw xam naa état yàgg naa ci nguur nangam ak nangam mu ne la c'est légitime mais li valable ci Amadou Ba mais noonu la valable ci Ablaye ci Abdoulaye Daouda Diallo noonu la valable ci Abdoulaye Diouf Sarr qui quand même connaît l'état Boun Abdallah Dionne aussi Boun Abdallah Dionne aussi Boun Abdallah Dionne non pour am Boun Abdallah Dionne wane na la man non wane na la man mais attention li tax may laaj loolu Mansour mooy ñooñu ñu tudd ñëpp ay Boun Abdallah ñoom Mame Boye Diao ñoom ñeneen ak ñeneen l'arbitre central finalement Macky Sall la war a doon est-ce que comme li ngay wax gëmmal dóor boobu warul na ni maintenant amul négociation amul discussion amul sax démocratie choix bi te na ma jot a jàngat ci ñi ma wër diw lay doon imposer ko est-ce que bu boobaa bu imposer un choix quel que soit ce choix muy Amadou Ba wala muy keneen ak keneen choix boobu finalement seen biir ñoom duñ ko contester ba far tas APR te àgguwuñ sax ci Benno parce que Benno moom tasu Benno moom mu ngi nii may seen mais Birahim lu caaye neex ci kaw garab yàgg wàcc APR parti pouvoir la mënul fexe ba bu Macky Sall defee choix am du am ñu contesté parce que xam nañu ni unanimité mënul am waaw unanimité mënut a am te xam nañu ni moom du nekkat président donc dañuy daal di fir di kéew candidature Mame Boye Diao dañ ko pousse moom ba léegi waxagul de ay nit yu jigéen loolu Macky Sall te xejji te foog ne am nañu doole ñoo ko pousse ni ko bëgg bañ da nga koy doon Moustapha Diop la même chose te ñooñu delluwuñu gannaaw parce que xam nañu ni yat bi leen di dóor ki leen koy dóor après élection présidentielle yi dootul am xëy na pouvoir boobu wala ci biir parti bi la koy am muy Macky Sall te bu boobaa parti bi dafay néew doole dafay tas donc loolu daf ci joué waale yéen daf ciy joué waale mais li ci am solo mooy biraa ñu yokkaat ci nii waa coalition Benno Bokk Yaakaar comme li nga wax sànq il faut mu jël décision ñoom jox nañ ko carte blanche boo xam ne te du ñëpp ñu li ci biir vestiaire yi te du ñëpp waaw moo tax ma la waxuñu li ci biir d'accord Boun Abdallah Dionne wane na li mu man parce que nekk na premier ministre ñaari yoon ci fukki at ak ñaar wane na ko waaye tamit nekk na directeur de campagne de waaw ba ñu gagné mais xam nga directeur de campagne boo xam ne Birahim démocratique dañ ko contesté parce que laataa ñuy dem ci parrainage bi moo annoncé 5 candidats annoncé pourcentage ñu jógee fu mu annoncé pourcentage bi Macky Sall di gagné mu doon élection yu Sénégalais yi wala ñu ëpp bokk ci démocratie wala parti opposition yi di contester crédibilité élection yooyu jamono jooju Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur benn Abdoulaye Diouf Sarr foog moom itam respecté Sénégalais Abdoulaye Diouf Sarr ak li mu ñu wan ci Covid bi li ñu fi détourné ci ay milliards Abdoulaye Diouf Sarr gestion ñaari hôpitaux lakk fi ñuy dénombré fukki xale ak nangam yu faatu Tivaouane ñeenti xale yu faatu fii ci ay dispensaire wala centre de santé yu ñu transformé hôpital niveau 2 te technicien yëpp ni loolu mënut a nekk parce que waajuruñu ko ci construction ni installation ni autre chose te ñaari lakk yëpp ñu ni courant mooy li ko sabab ñu donc dénk la xaalis Covid surveillé woon na muy doxe ba am ay tenue médecin yu ñuy jënd lu sax ñu dem jënd ay blouse yi ñuy pyjama jënd lu ay médecin blouse ñu dem jënd pyjama ba léegi Sénégal yi di laaj xaalisu Covid bi mu def échec total ñu dem ba ci digg bi ñu mu àndaloon ci liggéey bi gis gestion am ci ay docteurs yi démissionné mel ni docteur Aloyse Diouf ñu dem malgré loolu lépp mu génn ci dem ci élection locale Bousso waaw Bousso itam démissionné ñu ngi koy nuyu de passage di ko féliciter ci livre bi mu bind nga xam ne bala ngaa xam jalgati gi am ci Covid bi mais nga lire téere boobu Bousso bind ñu génn ci loolu dem ci élection locale yi benn jeune socialiste cartonné ko fi mu dëkk nekkoon fa maire moom am pouvoir yëpp te nga taxaw ni Sénégal yi man la Macky Sall pour mu jiite Sénégal